الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ أحضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. tey ñu ngi bëgg a tàmbale ci walaw annana nazalna ilayhimul malaikata. ñu ne aaya boobu wàcc na bi nga xamee ne mbooloo ci ñi nga xam ne waa Quraysh ñëw nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def benn kuré. ñu ne mbooloo moom bokk na ci aswad ibnu abdul yaxuus wala aswad ibnul muttalib juróom lañ wala xaaris wala aas ibnu waayil wa abu jahl ibnu isham. ñoom nag ñoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañoo bëgg nga wan ñu malaaka yi arina al malaikata ida ahbabta an nusaddiquka. su fekkee daal da ngaa bëgg ñu gëm la dañuy wan malaaka yi. ñu laaj leen beneen yoon ñu ne ko dañuy indil yàlla ñu gis ko ndax ñu mën laa dëggal. beneen yoon ñu ne ko da ngay dekkal Qusay ibnu Kilaab suñ maam ñu laaj ko ndax li ngay wax dëgg la wala du dëgg. àgg nañoo moom sax ba di ko laaj yeneen laaj yoo xam ne question yu bëree bëri ne ko loolooy tax ñu mën laa gën. yàlla nag tontu ne walaw annana donte naka ñun nazalna wàccee nañ ilayhim ci ñoom almalaikata malaaka yi comme niñ ko sàkkoo. su fekkoon dañu ne wàcceel malaaka yi wa kallamahum te wax ak ñoom almawta way deeya ni ki niñ waxee ne seen maam Qusay na dekki wax ak ñoom. su fekkoon ne loolu yëpp am na wa asharna ñu fang alayhim ci ñoom kulla shay'in lépp ñu indi leen lépp ñu dajeeg moom qibalan ci janoo ñu jàkkaarloog moom liñ laaj yëpp suñ ko indi woon teg ko ci seen kalam. xéeféeri màkk propose yooyu nga xam ne def nañ ko ne loolu mooy tax ñu mën a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu amoon sax maa kaanu nekkuñu woon li yuminu di gëm. loolu sax bu amoon du tax ñu gëm. illaa lu fi nekk an yasha soob allahu yàlla walakin li fi nekk aktharuhum gën saa bëri seen yajaaluuna danañu réere. wa kadalika ni ki doon jaal naa lañ mu jëlee li kulli nabi ñeel bépp yonent bi aduwan noon. yonent bu nekk rek yàlla dana ko kéréel ay noon ay ennemi. shayaatane insi seytaane yoo xam ne ci yu jógee ci nit lañ wal jinni ak jinni yuuxii danañu jax-jaxal baadum ñenn ci ñoom ilaa baadin jëm ci ñenn. yonent bu nekk rek yàlla dana la utal ay noon yoo xam ne ci ay jinni lañ ak ay nit. su ko defee ñuy jax-jaxal ci seen biir baadum lenn ci ñoom ilaa baadin jëm ci ñenn. zuxrufal qawli wax ju ñu rafetal ci kaw waaye nag liñ ci namm xuruuran ay wor la. walaw shaa rabbuka su sooboon sa borom maa faalu defuñ ko. fazarum bàyyi leen ci seen ak weddi gi wa maa yafturuna ak la danañ ko weddi di ko fen te dara du ci dëgg ndax ñoom ñooy noonu yàlla yi. wali tasqa ak na déglu ilay wali tasqa ak na déglu lazina ña nga xam ne laa yu'minuun duñ gëm afidatu lazina qoli ña nga xam ne laa yu'minuun duñ gëm ilay ci moom bil aaxira ci bés penc. wali yardaw ak nañu gërëmloo
wala yaxtarifu ndax ak nañ fàggu maahum loolu ñoom muxtarifuna way fàggu lañ ko xéeféer yi moom bàyyi leen rek ñuy def li leen neex nekk ci seen bànneexi bakkan waaye nag bu bés pencee yàlla dana leen ko fay afa abtaxi ndax damay sàkku gis nga xéeféer yi Quraysh yi ñëw nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañoo bëgg ñu dem tribunal ñu atte ñu su ko defee bu ñu juge bi joxee dëgg ñu xam ne ñu am dëgg su fekkee yaa am dëgg ñu xam ne yaa am dëgg alquran nag ne ko afa abtaxi ndax damay sàkku xayrallahi ku dul yàlla xakaman ci atte ndax dama fi bàyyi luwaa bi yàlla atte bi yàlla wàccee may dem ci beneen luwaa du ma ko def laa atlub xayrallahi xakaman du ma sàkku daal ku dul yàlla may atte woo ci moom bu dee juge rek yàlla doy na ku may juge yonent bi daal di lànk oo moom buur alladi mooy buur bi nga xam ne anzala wàccee ne ilaykum ci yéen alkitaaba alquran mufassalan mu di luñ leeral diggante dëgg ak neen ku bëgg atte woo rek alquran doy na la walladina ñaa ñi nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere niki muy tawraat ku mel ni abdullah ibnu salaam ak ñu mel ni moom yaalamuuna danañu xam annahu naka moom téere boobu munazzalu nuñ wàccee lay min rabbika tukkee ja borom sa bil xaqi mbir mu muy làmboo dëgg fala takunanna bul nekk mukk nag minal mumtarina ci ñi nga xam ne dañuy sikki ci téere boobu wa tamat mat na kalimatu rabbika baatab sa borom ci ahkaam yi ak dig yi sidqan ci wax joo xam ne dëgg la wa adlan ak atte bu maanu laa mu badila de aji soppeeti li kalimaati yi ñeel ay baatam woo moom yàlla assamiu mooy aji dégg li ñuy wax yépp yàlla dégg na ko al alim mooy aji xam li ñuy jëf yàlla xam na ko wa in tuti nem topp nga nag akthara man fil ardi ñi gën a bëri ci suuf ci xéeféer yi bu ngeen leen toppee ñi leen di orienté yuddiluuka danañu sànk la an sabilillahi walis diine yàlla xéeféer yi ku leen topp rek ñu orienté la ci beneen yoon woo xam ne baaxul in yattabiuuna déet ñuy topp illa danna lu may njortu rek seen wérante yëpp dara teguwul ci dëgg lu may dañuy njortu amuñ ci benn preuve yu leer waaye ñun te déet ñoom illaa yaxrusuna lu may ñiy nar ay nar ci yooyu ñuy wax inna rabbaka naka borom sa woo moom aalamu moo xam man yudilu ka dana réer an sabili walis yoonam woo moom aalamu moo xam bil muhtadina ci ñi nga xam ne jub nañ te dana leen fay fa kulu lekk leen mimma ci lépp loo xam ne rendi nañ ko mimma ci lépp loo xam ne zukkira tuddeef na ismullahi tur yàlla alayhi fag rendem lépp loo xam ne biñ koy rendi tudd nañ yàlla rek sooy rendi da ngaa war a wax allahu akbar lépp lu ñu rendi tudd yàlla rek su fekkee lu ñu war a lekk la mën nga ko lekk in kuntum nam nekk ngeen mu'minin di way gëm bi ayaati ci kemtaanam wa maa lakum loolu yéen allah taakulu du ngeen lekk mimma ci la nga xam ne zukkira tuddeef na ismullahi tur yàlla alayhi fag rendem wa qad fassala te leeraloon na ci suratul maida li nga xam ne moom la ñu war a lekk ak li ñu warta lekk mooy xurrimat alaykum maytatu wa dam wala amal xinzir ba mu jeex lakum ñeen leen maa xarama la xaramal na alaykum ci yéen yooyu yëpp yàlla leeraloon na ko ci suratul maida ci xurrimat alaykum maytatu illaa ma turirtum lu may la def na loref na leen su ngeen demee nag ba bëgg a loru boobaa nag ilayhi ci lekkam su fekkee da ngaa nekk ci àll xiif nga gis xar mu dee wala béy bu dee boobaa nag soo naree dee mën nga koo lekk ndax da ngaa loru même buñ ko rendiwu sax mën nga koo lekk ndax wax nañ ne fa dururat tabiul mahzurat wa inna kathiran aji bëri la ci ñoom lu bëri ci naka lu bëri ci ñoom la wa inna kathiran naka lu bëri la yudluuna danañu sànq bi ahwaayim danañu sànq la yudluuna bi ahwaayim ci seen bànneexi bakkar ci daganal meddi yoo xam ne war daganut bi xayri almin ci lu dul xam-xam wala ñoom ñi tey ko inna rabbaka borom sa woo moom aalamu moo xam bil mu'tadina ci ñi nga xam ne danañ jéggi doyo ci frontière yàlla yi yàlla xam na ñi nga xam ne boo leen waxee am leen fii duñ fayam waaye dañuy jéggi doyo ñooñu yàlla xam na ko te dañ leen fay ci liñ def noonu wa zaru bàyyi leen daayiral ismi bàkkaar bu feeñ wa baatinahu ak bu nëbbu na ngeen bàyyi bàkkaar yi feeñ yëpp ak bàkkaar yu nëbbu ñu ne bàkkaar yi feeñ yi mooy nga dem fekk jigéen boo xam ne day jaay boppam nga dem di ko sàkku te amoo ci benn kersa
ñu ne bàkkaar yu nëbbu yi nga dem ci ñi nga xam ne jaayuñ seen bopp waaye li ngeen di def daganut waaye daal yàlla nee na bàkkaar bi feeñ ak bi nëbbu yëpp na ngeen ko bàyyi inna lazina ñaa ñi nga xam ne yaksibuna danañu fàgg alisma bàkkaar ñi nga xam ne danañ ut ay bàkkaar say zaw na xal si naa fay leen ci àllaaxira bi maa kaanu ca lañ nekkoon yaxtarifuuna di ko fàgg képp koo xam ne sàkku nga bàkkaar def lu ñaaw bés penc danañ la ko fay wala taakulu bu leen lekk mimma ci lépp loo xam ne lam yuskar tudd ismullahi tudd yàlla alayhi fagre ndem lépp loo xam ne biñ koy rendi waxuñ allahu akbar ba ci ganaar yi nga xam ne ñu ngi koy rendi jël nit teg ko sa place mu ñëw rek di rendi rek waxul allahu akbar xaraam na wa innahu lekk loolu la fisqun gënu topp la wa inna shayatina sheytaan yi la yuxuuna danañ jax-jaxal ilaa awliyaayam jëm ci ji ñu weddi ñi li yujaadilukum ngir ñu xoloog ñoom ci daganal medd wa in ataatumum dem topp ngeen leen ci loolu innakum nak yéen la mushrikuuna ay way bokkaale ngeen comme ñoom rek ni ki abi jahlin ak hamza aw man kaana ndax ka nekk na mayitan di xéeféer fa axyaynaahu ñu dundal ko ci jubal ko ni ki hamza kaman dafa mel kaman masaluhu ndax dafay mel ni ki nga xam ne fi zulumaatin ci lëndami xéeféer la nekk laysa bi xaarijin det muy génn mina ci moom ni ki abu jahlin ibnu hisham kadalika ni ki noonu zuyina la rafetalee lil kaafirina ñeel we weddini maa kaanu lañ nekkoon yaamaluna di ko jëf ci xeet weddi ak mooy yàlla wa kadalika jaal zuyina lil kaafirina maa kaanu yaamaluna kadalika wa kadalika ni ki noonu jaal naa lañ mu jëlee fi kulli qaryatin ci bépp dëkk akaabira mujrimiha ñu def fa way maggi bàkkaar yi mooy bandi yu mag yi yàlla nee na dëkk bu ne rek danaa fa teg ay bandi yu mag yoo xam ne yàq rek mooy nekk seen mbir li yamkuru ngir ñu pexe fiya ca dëkk boobu li yamkuru fiya wa maa yashuruna wa maa yamkuruna déet ñuy pexe illaa anfusum dara boobu seen xamuñ ne yu bon yi ñuy def yëpp seen kaw lay këpp musiba bi dana dalu seen kaw wa maa yashuruna yëguñ loolu ñuy def ne seen kaw lay këpp wa iza jaatum bu dikkalee leen yéen waa Màkka ayatun kémtaan boo xam ne dafay dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaalu ñu wax ne lan nuumina duñ gëm xataa nutaa ba joxeef mislama utiya kem liñ jox rasulullah yonentu yàlla yi abu jaalin ibnu hisham ñooñu dañoo wax ne ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam famille bi mu bokk ñun dañ daan rawante ñoom buñ nandalee ñu nandal buñ defee teraanga ñu def teraanga léegi nag famille bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox na leen nubuwa mooy lettre mooy risaala yàlla def na ci ñoom koo xam ne dañ ko yónni waa Màkk nag ñu ne ñoom mënuñoo gëm lu may seen famille ñoom it am yonantu gannaaw famille Jóob am nañ yonantu famille Sekk ne nañ ñoom it il faut ñu am famille yonantu looloy tax ñu mën a gëm famille Sekk xam nga loolu garaaw la ñu ne yonantu bi amul problème gëm nañ la waaye gannaaw dañ fay nekkoon nga nekk famille ñu nekk famille ñu toog ba ci yàgg rek sa famille am prophète ñun tamit al foog suñ famille am prophète su ko defee ñu mën laa gëm pour exemple bi gën a leer ñu ne ko xaalu ñu wax lan nuumina duñ la gëm hatta nutaa ba joxeef ñu mislama utiya kem li jox rasulullah yonantu yàlla yi bu ñu amee yonantu rek après ñu mën laa gëm yàlla tontu leen ne allahu yàlla aalamu xam na hay su jaalu fa muy def risalatu lettre am bi yàlla ne leen du noonu man sama lettre bi xam naa fi ma koy teg xam naa ñi may yónni sa yusibu dana jot alladina ña nga xam ne ajramu bàkkaar nañ ci seen wax ci loolu saxaarun toroxtaane indallahi bu jugee ci yàlla wa azabun mbugal shadidun bu tar bi ma kaanu ci sabab si liñ nekkoon yamkuruna di ko weddi fa man yuridillaahu ku namm na yàlla an yahdiyahu mu jubal ko yashrah dana ubbi sadruhu dënnam lil islaami ci islam yàlla képp ku mu bëgg a jubal rek dana def sa dënn islam nga gëm yàlla wa man yurid ku namm na yàlla an yuddilahu mu réeral ko yajaal dana def sadru dënnam dayiqan muy xat xarajan di tar ci tat
kaannama yasaadu daanaka dafa bëgg a yéeg ila samaayi fi samaayi ci asamaan kadalika ni ki noonu yajaalu la ñuy defee allahu yàlla rijza bàkkaar ba ala rijza lu ñaaw la ala lazina ci ñi nga xam ne laa yuminuuna duñ gëm waada lii nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ya waada lii allazi anta alayhi ya muhammad li nga nekk nii yow yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax yonent bi ne ko li nga nekk nii diine bi nga nekk islam bi siraatu rabbika mooy yoonu borom sa mustaqiman bi nga xam ne laa iwaja fii mooy bi nga xam ne mooy yoon bu jub qad fassalna leeral nañ al ayaati miracle yi li qawmin ñeel nit ñi nga xam ne yazakkaruuna danañ fàttaliku li annahum muntafiuuna yàlla nee na leeral naa kéemtaan yi pour ñi nga xam ne danañ fàttaliku loolu moo nekkoon dërs bi tey lépp lu ci dajeeg sawaab yàlla ñu ko yàlla fulal lépp lu ci am ëral yàlla ko yàlla jéggal liñ ci namm mooy waaraate ak leeral nit ñi alquran bi nga xam ne lettre la yàlla bind ko te kenn ku nekk rek yow la ko yàlla adressé الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء